السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أفضل الله وياك يا ملكي بالتهوه الزياء وسقني من الآن ضيقي أذلنا عائلا بالبشر مع بلد حتى أقيم لدين الله أركانا كسر بعين توبة وحمني وقني أدواء وتجد لسم إسكانا لك السماء والأراضي والهواء بلا مشارك له مشي ذهبنا أجب وسلم إخجينا حسن لمحمد وتبني محمد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. قمنا نجيب لبان بعضنا كيف أخمانا لما خوفت كيف ويرتب الجسوين لما تخمنا كواسر دراد السيد ويني وقتاني ثم بوخمني نجيب التوحيد الإنساني تجديد في الأنساق المعرفية للعقل يرسم هذه الأجل dola kon wax la ju xorom xamna ma daaka limay gëna bëgg nak moy bari yi jàng damay mana yi yëngal seen futur yi seen ci ngir ngir ñu ñu xalaat nga xamne la la wax xam jàng nañ fari fari bi ngay fari rek tak dal lay bañ ko waxu fari mom dal la bañ doon xari sama sama waxtaan mu nekk ci ñek tay rek ci lañu sukkandi kon sama yi do rafa yi xamna jankat yi wax tuuti ci lo xamantene jankat yi da nañ ko soxla mané hadhihi alwaraqa inna mashru'an fadfa yuhalil qira'at albina ala qadimi lil harakat almuridiyya muntayatan min ash-shaykh al-qadim rek girawu qira'atan fil maskuti anhu fi nususihi tafkhirihan aw talmihan aw isharatan hasaba مثال تجينا كإثار الحواريين جالب تيكي ديما لك إثار التصوغ بالإسلامي تبقى أفادي بإدراك تكتير خطاب بمختلف نحاله التفكيكية والمشكلانية والبنجوية والتناسية وفلسفة القوة كما عند نيتش ومثل فرو وكذلك محمد إقبال في إخراج هذه الهمة في التجربة الدينية في الإسلام خمجة bëdd do na bëgg ñëw ci ñu yoy yëpp sax ki kiya ci clair bi ñu yëx ko mu ñu taxaba bañu dangalé ko fi ba sonu bëne yi am xam ci dara ndax ab ajib na kat jëmënu yi ku ne ab ab ajib nga té mëna ngi ci jombul amo ci dara xamo ci dara da naka nak sax sax ajib mo ngay param lool naan ci kraas bi ko mu ko jangalé lan way saxalilu la nas la amu ci amna kuy dañe ah tahlil la tahlil al adib ya xamna bokk dundu xana da nga dugg dugg ci yoy ci dugg xana bëgna dal mu gëna ko gam mu gëna ko xamna loolu la ci dugg rek legi sa tawhidul arsani yi laaj na cheikh na ma tebul dumul min ci xom nga xamni fum def laaj na ko gis ne ko waw ndax loolu gis nañ ku ci mësa bind nak mu ne wa mu na amna man naam dekk du nek xana bind nañ ci waaye man dañu yàlla gisaguma ko ku bind le ak tawxid al arsani yi xam nga doon naa bëgg ci gone yi ci misaal ku ma bindal ci al nahwu al quraniyu ku def ab teetam ci al nahwu al quraniyu waaye dina mën na ci gisuntu jot day jit men xanaa bu naari xamu ko loolu ba ko waxee naari da def di ñaaral luy doon ah kay doon naa waxtaan benn xale buy def benn tees ci Dakar ma ne ko tees xam nga luy fi de tees da ngay jàng ci kulliya bi université bi ba am ab gag sa gag boobee nga teg ko muy tees nga gëstu ko andi tees def seen tees muy résultat mu lu bés génn waaye man daa mel noonu daa mel nañ copie collé daa mel nañ ci saa kone yi moom lañu def copie collé rek teg mu daal di nam doon sa fiir bu rit waaye xam-xam bu bees moom du génn da dama bëggul nag gone yi maanaam daal du jéem a daal génn lu bees sëñ Touba laay jàngat ci Moussalik ne Moussalik tawxid lay wax tawxid ak tawxid al insani moom la Moussalik di wax jëmbul nit dara nam waaw loolu moom fu mu ko jële ma ne sëñ Touba day nee na
نانا العلم من خير الثياب غير قسم لظاهر وباطن حيث قسم ظاهره توحيد من تكلموا والفقه وتعالى ذلك تعلموا يعني باطن هناك توحيد قر عرفوا او شاركوا بربهم وهو تصوف عرفوا نانا التوحيد بي خمنا ما توحيد الفاني نانا ما يبني خمنا ما يتصوف سيد كوخ كأنا أكون lolu kon doon nañu may kon non ñu jéema ma istintaq sun tuba ñu jëm ko questionner jëm ko laaj ni ko yow lo bëgg wax ma musna wax cheikh na bëgg abdou dul mané ko cheikh na so ak tam ma koy ak motax mo ma def ko jël non way ko cheikh na concept de nang ko jang concept ben filosof français kuñuy wax xuma nak af français la dane filosof moy lan moné moy al mafhuma conceptualiser mafhuma wala moné moy ngay wax ci min khilal al mafahim conceptif so lay wax ngay waxe ci ay concept señ touba pour man dama lay leppam ay concept ci lay waxe concept nak xam nga baat ñi ngi diow ci baat jëm ci concept baat moy baat bi nga xamne bu ñetay xidma ñu ne xana jëf mu jeex rek ci luqatam ci lakk wi bu re nak ci concept rek mu muy fir leen señ touba ci lakk concept ci lay waxe lool do bëgg na yit gaay bay ko xel ba su ne kat tasawuf wala matalik moy tawhid lay wax tawhid al insani tawhid qurrin arafu bi rabbihim neena lol moy tasawuf te mune waxu tasawufu kon gaay ko legi ñu ne kon legi kon lu tax kon tasawuf kon legi nek tawhid ñu ne dafa am lu ñu def tawhidul kalam li am lu ñu def tawhid as-suluki aw li al-insani tasawuf moy ak tawhid as-suluki lolu bone jang wara ci baye xel ñu xamné ka kon buñu tawhid tay bari ak xamna bu koy jang ci ko dina tawhid mom rek mo ngi xamal moy tawhid fawma nangam yalla amna aw fi genn fi tay tawhid bi mom moy at-tawhid al-insani legi ginaaw waxtan wi ci aqida la nga xamné moy at-tawhidul suluki mané bina'ul aqdi bobu mané al bina'ul alaqdi wa an-nasqul maqal mansumati li'itari ta'bir al harakati 'an nafsiha ta'biran dawiyan aw idlujiyan maru wala kon mana legi murid ji ci pass ci lay do nga xamantene eta bu nek mana discoursam bu muy def rek ci kaw pass ci la koy def mané kon fofu wal bina'ul alaqdi li haraka al muridiyya yatamassalu fi i'tibari kull fi'lin aw nashatin insani hiwaran wujudiyan ma tabi'a ala daw'i al khilafa murid gi won dafa jappé né murid moy ko xamni moy khalifatul layyadi bepp murid yow ya khalifatul layyadi mané wala wal khilafa taqtadi as-sayr ala min wal kitab wa sunnah amalan fi bulugh al wasayt fi tahqiqi mada min risala fi tinat alwaqi khilaf moy nga jema dox ci kitab sunna jëm ko dundal ci koso manay nga don kamil buy dox lolu ni ma taxana seigne makka medina nahjul buy dox yeen nga nek yow kamil afan yow buy dox lolu la mourid gi bëgg def mal nak khadim ci mourid gi تتأسس فعاليته على الصفاء الروحي وهذه النقاوة لا تتحقق إلا إذا صفاء نفسية المريد كوكو مو صاحب الإرادة وتوجه رباني من سلم من الأشياء مو كوكو سل لا يبقى سل كان ملي بقى موي نيكي سل سل دينا برا منام فاو واجينا خولم بكرام سل لديكو ما يمسل لكي لنمي يفي لنمي يرد فلو من الأشياء موي قدرات العقل التعامل الوجودي اللا مسروط بسبب الكتاب والسنة بيجي أم جلو
antar yow ak adul nabi su be tiwo ko ko ci kitab as-sunna ak lendum mo fi giddo fi joine wonna ci malum ñaan ci sulmatu bi jaar ci jiraaji te ko fa awer ci bayil hadi mana lendum yi xol lendum yoyu day tax ba leer yi du ma dugg ci ci xol ñu bay ci mon jang nañ bari ar waye tax mana da naka xamu ñu ci yar dal na jang nañ bari ar waye xamu ci yar dal man ko won giñal ne alquran deug la bu waxe deug deug du ko man man na wa mo ne mom mom la julle de manam sax mu ko nak waye nak gëm deug ne alquran deug lol kon esmal kon kimis la seigne touba rek wax wax jo xamne mok ba di wax sama ak nour si saidou din ba di wax sama ak nour si ca tirsi ñoko bokk waxando wax je nek ben lañ ñu doon ben seigne bi da wax mok ci saidou din lu ñu nit wax seigne aalal maqamati fi hada samani wa ba'dahu wa ittar tawhidi fil qalb di gëna magi maqam bi gëna mag moy fexa ba ci soxol bi taw nit dëkk ci lool nak lu jafé rek bu ñëwé ci wax ji waxa bi dana leer tawhid bo nga xamné ci tax mom la bëgg mu dëkk ci xol seen bi kon lu tax mu tax nak tabiru tawhid allah insani mom kat da wax وبعض فتوحيد لقسمين مقدم فتاع التوحيدين فأول تكلم والثاني تعرف ذات الكاسر بيان سيتوان هنا نعرف توحيد مهم بين بيت توحيد كلاسير بين بيت توحيد عرفاني يقول فرنس من وذاك للعموم ينسل كما كان إلى الخصوص ساق فانتما توحيد كلاسير مهم توحيد نقوله وعن توحيد عرفاني مهم نعمة نيلا لن يكون يجب موخ تا بن مكاني بو خامني دا كو دون يسرا مو ني و صاحي غلو موم بما قد نفما عند ابتداء السير كن فاطمه مو ني مانا ديغي توغي بي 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 خامني كور نيب لا موم لا ويون تا باكو تامبالي دوخ بي تا موي موي بي خدوس مو ني و هو الذي نكروا السنوسي رضيان مالك غانوسي نك اما الذي حوال قدوس قدس ومع نزلته هنا هدى مقومه nena nena nak da bëgg mana indi sé lo xamni mo yaal mom fo ñëmmet ni la mu ne fa jitu fi bi kitab ci kafa atara tawhid wa fiqh wa safa nena tawhid du ci fay mom ay secret lay wone waye nak lu mu jël mu ne nas man yaru mu hala kulli mutahin yaqbalu min mutahin wa mutali mu ne kep ko ku jup mom mo xam ak jël mo xam ak goja dang ci mana jël kon kon li ndugo ko xale kon legi e ko tam un biye bi mo yo moy legi kat seigne touba nu meuna defé nit ba lim ka ag ci yalla lolou lañu xel way wuté ni nek tawit bo xamantene ay waxi gay gor ñay waye tawit bo xamantene day jubbu nit ci yalla lolou lañu waxtan lolou kon seigne bi nek ñu ko lutax ni ci gay di tawit ta tawit do rek ay mu ne nga mu wol li ma ci rap bi ak tamat mu jettidan nahdi nabi yi muhammad neena ka dama jogi yeesal ngir nit dafa ngir mu nekk ci bon metta logique bam do yare fon la ko gona beta la kon kon ginaaw kon mom ci wagon mom legi dafa bëgg yi gisaat ko nek kon ngir ma kon lolox tax neena kon mom mu andi lola motax mu ni kon bam nan jiru ci wax islam bi ni la yuhmadu inda ilahi ko bi ni mu jeddu mané kat yeesal gi nak din ñu kenn ko yéta waye damay yéta kali ba xali du ko ak di ñaan lool yépp ma taxaw lu ñu bari ñu leer ñaan yéta di nit di rek kenn yow ci toor dañu wobi yi ay ci wobi di ñu la wax ñu yéti du waye waxon ak din kay waye nday li jankati wala ñi bayyi xal ñi ñu dumé won nak ci naan ci woon naka ay di lay ñu di min sa du muy di na ci kan kaw bi gay di ko fi na ha murid yi dañu am amna ngalan koor siray de ngalan koor ci xam xam rew su wax fiye digge rek wala ñu lay andi ak doom ci suba mo wara jibulis nak fa soye bokku de xana du dugal ci ko bokku digge ndox ko digge ndox ci ci wat da bëgg na wax ne kat ku jëm ci yalla setané da ngay naxé nara jërum ngay jang ma nga dem so wat ak ci yalla da nga xam lepp lolou lo xon ay nax la et yow nit yi jëfë bëc ci yow carte bala ay mëna indi fi xor kon ci fo jaar da ngay bëtt rek
kon ci firi wax ko loolu ko bëggoo na wax ñu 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 bari rek dañ koy firee neen léegi tawuy bi mu nekkaa ni lu mu doon rek dana ko laaj seerab ngir ngir jànkat yi mooy tahqiqul maat li shuur al insan al kaamil al qadil tijaah maabudihi al xaq wifqa mansuumati tamassuli al nihaai fi xuduri allaa nihaai dam jen yulqi athulaiyata bayna al mulk wal malakut fi maqaam al jiwaar waa ñeena foromon waaw waay waay noonu la daa war a foromu ak yàlla xam nga al insanul kaamil dafa jóg ngir ngir bëgg a doon xalifatullahi ci ard yi léegi nag càqiqul manaat ñu ko kokxaa yi waxe mooy da ko war a dund maanaam léegi falsifatul xilaafa gi dëgg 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 moo tax kon maanaam moom léegi insanul kaamil bi li nga xamante ne moom la bëggoon loola mooy ta tawxid bul instant bi soo di fari ta dafay may possibilité pour mu mën a dund li mu bëggoon loolu nag mooy aduna ak alaxir da koy dëg benn mu nekk lenn xam ne aduna maanaam léegi matiye la warwaay la jëm alaxira aduna bi nag du nekkul ne mooy sa xaaya maanaam du ne mooy sa yite dëgg dëgg nga xam ne yow léegi mun ko ak mala kóot da nga koy def benn waaye ci si ma xaaral ak jiwaat jiwaatam la al jiwaariya suñ tuba waxtaanee na jiwaariya taxaddata anha ka itaarin insaniin sécologiin jid jidi ci saaki sucri ci islam yi sa la waxee xanaa jeg jawatullaha bi kitaabi ila duxuli janna ñu bari dañ koy jàng waaye jumbul mel ne ne daa mel ne man ni ma ko jeet jàng bu jëlaa ñoom ni koy xoole ñoom maanaam tax bàcceel su baax na bàcceel jàng bàcceel ak boo jàngee soo ko ma ko lekk la ci loolu loolu sax waaye nag dund ko du maanaam suñ tubaa bi mu nekkee njëriñ ca jëm si ci ca la am maqaamul jiwaariya dañ nee nee na foofa jaawale na jëm yiru ama jëm sa ciri jëm sa ciri muy lan mi tubaa saa quatre droit ceeb suñ tubaa am maqaamul jiwaariya loolu loolu kon yumbul ko sax rek waaye sëñ bi rek ne nag jiwaariya mooy lan mu ne jawatu bi furxaari yaa biir mooy malatu na seeba saf saf su laaj xaaral su min di yow saa ñuy di jaan wala xaaral di xewaat wala safar di daal waaye léegi lu ci lu mu ko moom suñ bi daa bëgg a wax ni kon am na ñeenti jikko yoo xam ne ku ko am da nga doon jaaru leen ñu ne ko yàgg la mu ne da ngay moom sa bopp ñaareel ba da ngay dàq seytaane ci sa ëtt ñetteel ba da ngay jël adduna li ci lew mu nekk sa yóbbal jëmm ji yaram wi ak nekkal jëfandaal yi man koo yóbbaloo ngeer sabdal li baa bi saraaya si tubaa daa waxoon mag ñi ni leen cheikh abdou xaalis di yaay day seytaane daana ko yoos di daw ñu ne ko loolu ko waaw mu ne na cheikh abdou xaalis di yaay daa bayoon adduna jëm man mag ma ne xaaral suñu di yow daa di dindi naan kooku festival bu am solo maanaam adduna soo ko bàyyee benn jambar ku mën a wax xakim nee na ma adduna day ñaar ñi ki dëgg adduna ak ki xam ne dafa bëgg adduna dañoo waa day ci digg yoon bi nee na ki keenoon nu adduna yenn ko ko ki nga xam ne bëggu ko seet ci adduna ji moom lu mu ci soxla ndax mu ne su ko fi bàyyee kat ba ca kaam su bëggee génn adduna dana dee ci mum mi maanaam ba mbubu ma xotti ko fu mu jaar ñoo xam ne kat adduna la doon jëfandikoo waaye dina moom kon citoyen man kat damay seet li ci baax ma def ko matière kooku fi bi dégg na de lu am solo la mu ne waaw léegi ñett yooyu jikkoo soo ko amee lu yam mu ne xanaa safarul xal bi moo yam sa xol sedd la mu doo am problème sa diggante yàlla sa diggante adduna ak nag moo ayratul quyub ngay dikkee secret yi loolu nag baax na taxalu si mais su gaa arayu mayo bi bëgg na ci bëgg alal bëgg adduna xam nga bu ñu xoolee ci mën a jël mu xaaya sa dareen jët ay sunna yeb ay dualisme yu rafet day wax ne la
الفرقان الرب كوكو امو عدالة النفس اللعين الدنيا الهواء ماني كون بني خوالي تنوانو بطرين جيس نكت كن منتا اتت سيارة لماي تي أفعال نقرأ التحقق لا يتم إلا بالقرآن تفعيلا لمقرراته في جوانب النفس البشرية لينبحر الشيطان وتقصد الدنيا متيئة للآخرة وفق مقررات القرآن وتوجيهات الدين الإيمانية لولو دالي واجهات يولي كتكلم من داخل سيارة لماي تي القرآن bakkan bi boko beugé no da ngoy wutal yobbal té moy li nga xamné moy lé mo dé tan kon situation légui jaru lay ci kon lim tudon jëm ci situation goko won nañu nun nuñ ko wara mëna ané xam nga ñewon na xassu min dunyaaw sadir li dina xam nga aduna situation aduna day leppam bëru leppam baxul kon dara jël min dara jël lepp ci baax ñu nekk soko jëlé nokoy def mu nekk na mu nekk matiya lil akhira ñu xol lu may jël mu nekk sama bakkar bi kon sama bañe ma bakkar bi kon dina kon mbam la wo xamné soko joxé lim soxla so ëppelu dang ko mëna yok kon wal khade lil hawa bakkan bi dal di and ak yow ñu jëf bi dafa ak tout temps né wona kenn du dom fait li ma andi de pou rek fa bañ bakkan ci situation nak pour lolu am da ngay jël aduna li li ci leer mo ne lu may jël moy sa xol dal lolu yakara lu ma fa jangat la mané taw legui taw ni doy bani jël dimanche wala a pas de taw rek ay ay fa ni amna yakara ñen le taw ni dul ulub yi amna ko rubu bi ya ko bo ni ya ko da dara ci taw tawhidul uluhiyya moy tawhidul mu xawi ma ci uluhiyya fi kadi lillahi ta'ala wujudan wa adaman moy nek lepp luy ak yalla wu nga ne min ci yalla dong lepp luy ak yalla wu nga ne allah dong moko jago taw moy tawhidul uluhiyya manak kon moy da ngay dak jeexit ne dara mana jeexital ci aduna dara mu ngi jeexital lo ko kuma yalla fofu nak kon so da ngay dola yim lay jël moy da lay di jural ay xorriyé li liberté xam nga yi ngeen dag ci cende taru bu tan newona abdul karim bin qultuha ana wa wala fi min qabli la ilaha illa allah kon boko rew ci dang ci gis ne kat day dak ba nak ci day sété manam kudur yalla amu fi ko xamné man na la porté ci dara mané wala ibar sabaka man sal da wal isna fi bawd salbi nan fi kull ilahin aw taqut yuthiru al jabrut ya amama al aql al basri wa dhalika ta'an li tafsis al wahy al jam'i lil umma ci wéri bawd isna yi نجد إقرارا لمبدأ الألوية ولكن محصورا في ذات الله تعالى المخدس النفسي للعالمية حسن جدا معنى سنجوات دفلو بلوها نكت قول قد يجنك لا إله إلا جيوم بلجو خير لفلسنك موينا يالا دونغو موفينك كان نون لا فرصة تيدرا دي شو يا ربي موي توحيد الربوبية موام ويلان موي إفراد مقاليد سلطة المفهومة عن كلمة الرب في جناح الواحد الأحد المعبود بحق سبحانه وتعالى المنعوت بكل نعوت العظمة والجلال والكمال وذلك عن طريق التدين بدين الإسلام بدين الصحيح والمتواتر إلينا جيلا عن جيل والمقبول عند الأمة بالإجماع والموصوم بالإسلام توحيد الربوبية موي lepp lepp autorité lepp bepp pouvoir nga ne kat rabb moko mom moko ko jago kon bu la lenen digale wote li la rabb digal dane lang mo am solo la bari na ci nun dañu def dañu jaam ay xeram ndax legui yalla dafa digon bop pour yebere ni waye dañu lañ wut ay xeram bari jago sun kanam xeram yi ñoñuy conditionné
té lool kon islam dañu ñoom pour jibéré lool am solo la mané kon ci bord bi dimension bi dañ ci fekk ne kat réalité yooyu nga xam ne ñu ngi ko doon wax ca uruhi rek ja dañ koy fekk fii mu teew ñu war koo dund lekk xam nga tawhidul uluhiyya ak rububiyya bu ñu àndee loolu bii mooy lam bi bii mooy xol bi waaye nag pour nag jëm ji nag gisu ko nag mooy tawhidul al-ubudiyya mooy lan mooy tawhidul ibada al-mutlaqa fi jami ashkariha al-zahira wal-khafiyya min a'mal al-qulub wa a'mal al-jawarih lillahi al-wahid al-qahhar بالتمرد في محراب الواحدية محقا لجهاتل الشرك والإشراك في دنيا الاعتقاد والسلوك لمن واخ موي توحيد العباده بودو جامو دارا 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 لوما يالا ليپ سلام من بوي فير جامو رك دوكو جوت كو دول يالا خامل نك خامل دا نك دا غاي گم ني تروخ لو تي يالا مولا جوخ فد لا waaye torox ku kuréel yàlla nag lam lay jural mooy torox tànk borom saar bu rafet dafa ay moxar yu jëkk boo solee ay dàll yoo xam ne da nga koo sol te mu mën na ay bon la bu toqul dara man nga koo awee ca kaw mokat ya waaye der bu ñaaw bu ko tegee ca mihrab ba fi ñu faa teg dàll ya su ko waral yàlla ngay toroxlu waaye duy toroxlu ca borom maanaam léegi fadera lu am solo lu am solo la kon ma ne kon ci guitar bi fii ajikam ji dafay benn ak boppam nga xam ne daa njiri fa tukkoo sëñ ci waa nag moom nii rekam la woon fàtte ngeen ca ak camara ba ba séedee ne ba camara naa ko dëgg ñu ñëw de man ca fekku dongaam sëñ bi ne ko man zann xayrallahi yuuni aw yadur fa daaka si daayi du kattin wa dur ku jàpp ne ku kur yàlla mën naa jëri foo ko de xaal sa naa sol c'est une toile loolu fi daan dëgg la gis am na solo de ak duru wa naqum min arrahmani laysa min albidani wa sudani lu am solo la ñu nopp ci noonu dañ yaakaar ne njëriñ sax loolu mi ngi ci diw sagam te niwu si wa ma hum bi daarina bihi min ahadin illa bidnillah dara mun rek munta jëriñ munta lool lu may yàlla ne ko jëriñam ba lool xam nga alqur'an newal na wala tahinu wala tahzanu wa antum al-a'lawna in kuntum mu'minin waaye nag noonu nag ñu ngi ci mahaana dëkk lu ko waral danoo gëmut buñ gëmut yàlla dëkk la soxna te waxoon maanaa léegi imamul junaydi junaydi ñëw ci kàbba gi di digo wër seen soxna ne ko junaydi yéen de seen xol yee wow seen xol yi ma wutoon kon du ngeen wër ko ndëj yi waaye borom niir bi ngeen di wër jigéen wala jigéen te juri di moom lay waxal in kuntu mu'minin bi yàlla nu loolu de am na sax luñ gëm mooy adduna ci mu yàlla ñu ci rañ nañ képp ci noonu ñu ngi wër adduna bëgg am lool mu jaayal ko lu ne waaye moo tax it nag bu xoolee xol bi du gis dara te mu wane nag bu yàlla doo wala mu gëm dëgg bu dee xool bi dara ko xamal gis nga xam ne xujub yi day faas ak islam ko ñëw duuru ci dundu lu ko nekk le bàyyi xaalis yi nga sifal da koo jox bii màkka mu dem màkka ba ñëw ñu joxal ko nag groupe ne ko bu demee ne sotti ngul jaxati màkka yi mooy dina nee na ma ñëw bëgg ko connecté sifal ne ma mëtu ko da koy sotti dugub ji xëj ya toxoon ci sa kaw tànk yi sax maa ngi woon sa kawam moom sama lu la woon moom amu ko ci sax accent waaye kooku nag dafa dëgg adduna ndax mu mil la moom bi ci topp mooy tawhidul ubudiyya moo bu xam nga am na ubudiyya xam na nag ubudiyatu al ubudiyatu xam nga dore yi ñi nga xam ne dañ ko bëgg a bind nañ ko bind al ubudiyatu am na moo gën a kawee al ubudiyya ubudiyatu mooy lan ifradu tawjihi arruhaniyi fi qalabi ayni aljamci fi maqami alfarxi yatasawa fihi alxaadir walmaadi walmustaqbal fi mansumati ziwaar
fiñu ci jëm té bu jëmélé ci al-mansarul a'la jëmé ko ci yalla kurel bu yalla ba ne ci ci lay jëm ñu wacc suñ ko amna wax ben doom soxna nako ben gel bëgg bëgg mu jëmbalu ko xé ne ko man day kurel ba lay buñ dé dé may dégg sëndé sëñ bi ne ko té nga ñëw ma boole la ca manam bokku ci ñu wax ah su ko deet am na lay xaw oh gay mbeul xana da lay manay legi ñom ñoy conseil privé ba xamne bu yalla de no na ra ko xol dara ñom lay waxal leen fet li de mom la ko ko do wal gay ñaan ñaan nek ko xam conseil privé oh lu am solo la ñu tolu dañ ka di ko ne won loolu amna mu ne moy leum te xam ko di man xam ma xam ni da nek te diwat amna ko ci privé la bu am ha gay dañuy tew am na ngox yara ko fa dit nak mu jël mu melni bubu sa ko te di taxawé xam na nga ko am ñew la nak ñew yi ñom seen fel do du sappi ko wa ko te di ay da xam ne gay ñom dañuy jëw ko deug dara dugu may dalu may alladina amanu wa kaanu ngat tapu ko do ngade ko beug xam da da ngay bayyi moy mané kon ci nak ci tawni du rombolé ci lañu acc ci khayatul ikhlas te moy jëf yi te moy ruhadiyatul amal fi nasril khidma xamni legui sa lepp da koy def ya mu yalla dom borom iwaane nak sindu waay limu wote moy day defal ci ba nga xamne ay lingutom ak utalam lepp day nek ci llahi wa billahi wa lillah non rek la waye nun nak day jang ko ne xar waye ba waya sayyiduna umar da am ko ñaanal fatiha ci fili ko wa jibir am ko digge nak dal ci jël ci fatiha mum ben waye da wéré dit mu jang fa ci ci ak goor ne ko deet fatiha umar ja Je suis là. amna ay matal amna ay yor yo xamne tawu nek estani bobu amna ay 54 ay leer yo xamne dara ci 54 mutal maslaku ali tawhidul uluhiyya bokk na ci li nga def ci mom ci tuba neena moy ru'yatullah tabaraka wa ta'ala fi kulli shay'in ma moy da ngay mujju lepp lay xol def ci tampo yalla bi xamne yalla ko dund lu am solo la tay may ci suba tel ma xol ak gunoor diko xol diko setantal gunoor bi di dox fum dem melne da amul buntu mu deppay may yeurum ko lor manay yeurum ko jakkat ndax ki man li ci mana def gunoor bi mu ci son cionam bi ci gunoor bi amul bakkar man mi am bakkar man nak le ci gëna xaw mom moy ma tok ci man ak sis man kawé no gënori mom di dox ci suuf ma kawé no dara nit ëpp ne dara nit ëpp no da ngay xol nga tok ci ab lal ba baax na nga tek ci ab drap ci dal ci ab drap ci ci ngi gënaay day di nak suuf kawé no dara nit ëpp no lu ma dafa yi xel la lu ma daraw la mana kon so gi yalla jaro la dafa tit man day gune bi dama ko xol ba tit mujjuma
mo ko mabbu dole ma ko tegel xamna yalla rek yalla wala nax nax ko hut dal sama wax gnor bi nim ko sol sonale ba nafti te man mangi ni man mu digge mané ma defal te man deguma to rasim ma la baye kafe hay la hidna te gnor bi dama dal waxay ni len aw fel de di ciyanti dali salatu wa salam ak selwi qatul ubudiyya no ci bok tolo kenn la ko ci samaro mo te taxaw fi selwi taxaw fi no ci tolo cipp kenn di top li ko arre ci ubudiyya selwi ko li wuti dara ni tolo ci frek ko hay la hay na ko ko ni ngi mbari